seytaane yëpp nag ñoo bokk ndey ak baay ñoo bokk xol ñoo bokk bëgg dara taxul leen a jóg lu dul dugal nit ñi safara rek li ñu naan al kufru millatul wahida mboolem xeeti yéefar yi ñoo bokk benn noon muy lislaam benn noonu dong la xeeti yéefar yëpp li ñuy bari li ñuy wute ñoo bokk benn noonu moo di lislaam te taxaw nañu jonn ci farko rek taxaw nañu ci jonn ñoo bokk ndey bokk bàyyi ñoom ñooñu alam tara anna arsala shayatina ala al-kafirina ta'uzzuhum azza fala tahjar alayhim innahum wadud bu nit ki seetee ne matt ma ñu jëlee ca Tambacounda taxan ko légume jëni jëlee ca Kayar wala Ten Jigéen wala Caaroy diwlin jëni jëlee ca Ñaani ceeb ba ñu jëlee ca Siyaam wala Kambot lépp yàlla daf leen dajale ci benn añ noonu la seytaan yi demee lu ñu sore waxtu bu dajee noonu la ñuy daje boobu ñuy daje déggoo gi ñu déggoo ko raw bari gi ñuy bari pexe ko raw seytaane ngi lay fexeel ba ci fexeel la ci li nga jàpp ne lu baax la rawatina nag la nga xam xel ne lu bon la te mënuloo ko bàyyi ndax melo yu nekk ci sa xol te dindiwoo ko ba mu set añaan rëy bëgg adduna bëgg daraja tayeel yàkkamti bañ doomu aadama boo xam ne bañuloo ko ngir dara loo xam ne li sharia ko santaane yooyu yëpp daje ci nit ki seytaane dañ koo bind ngir ay muy jëmmee ay di mbindeefum ay di fexe ay di wut ay xam na mu koy defee te du nopp lu mukk xiiloo fa inna seytaana la taqilu bugguñu dara ci yiw te yuñu ko ñii xeex lislaam sañuñu ko bañ ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko gisoon na ne luy sotti la ndax suñu borom dafa giñoon ne dana feesal safara waaye la koy feesal mujj jamono lay gën a bàyyee jamono faral naa koy nepp li toll nañ ci jamono joo xam ne daanaka bu junni nit deewee bu ca juróom texee bari na léegi dem ba toll ci jamono joo xam ne fukki junni nit bu deewee bu ca kenn texee bari na dem ba ci jamono joo xam ne téeméeri junni nit buñ dee bu ca kenn texee bari na mu nga xam ne million nit wala fukki million nit bu ñu deewee bu ci amee kenn kuy lu ci kenn lay doon yàlla li mu waxoon démb ba tey moom la wax li fi nekkoon jógu fi adduna bee walbatiku ñu nax doomu aadama yi ñu dem ba topp réer dugg ci biir réer ak xool adduna kese geesootuñu àllaaxira seetatuñu ni dee jege nga xam ne mën ngay dund léegi dee léegi ak dee yu gaaw yi ak faral yi bon yëpp gisuñu ko waaye moom la woon rek jant ba fa mu daan fenke lay fenke di soye fa mu daan soye la bonoon moo bon ba tey la baaxoon a baax safaraa ngi fi ba léegi ñu di ko xam ko àjjanaa ngi fi ba léegi ñu di ko suuxal yooyu ñeenti noonu yooyu xëcc doomu aadama bu nekk fa sax alkandi gën a jege gis ay formation yi ay mboota ay ndaje ay association ay union yoo xam ne yu secret mu wër ne seen but du lu baax ci doomu aadama moo tax ñu def ko secret mu bari ñu farlu lool ca la ñu nekk di ca liggéey guddi ak bëccëg di def seen campagne di gagner ay adeptes di leen yee ca lool ànd ak di leen gëlëmal itam fab seen genn wàllu liberté fab seen ñetti kaari liberté di leen jëfandikoo ñoom ci la ñu bëgg di leen mosal tuuti lu ñu leen di naxee luy tax bu ñu dem doomu aadama de mu ngi ci li ñuy wax weewi liccin nit ñi ci kaw suuf ñu ngi ci weewi liccin ñu ngi ci bañu gaynde li ma soon am lépp amaat ci yeneen i forme njaam gi ñu demoon ba ne abolir nañ ko maanaam dindi nañ ko ci kaw suuf ñu dem bañ di ko def ci yeneen i forme yu yées yu gën a bon te ñi ngi koy def ñenn ñi rek lépp lu bon ci ñoom la jëm bépp gànnaay bu ñu namm bu ñu daggi ci ñoom rek liñ ko jëmale pour yeewu leen jëfandikoo nangu seen alal nangu seen xel fab seen xol itam def ko ci seen kilifa yooyu nga xam ne dañoo bëgg ñu di leen yéem rek teg leen fu nekk ba lu ñu leen wax duñ ca teg baat lu ñu leen sant ñu def ko di leen xool bëtu yéem ak bëtu naw ak bëtu ragal ñu nekk seen i sang ba faw ñoom ñuy seen i jaam ba faw ñu taxaw ci loolu nag farlu ci ñenn ñi ci nekk ak wet gañ féete rek waaye li ñu jëm lenn rek la li ñu jëm benn la kon li arab bi wax alxota ak des
dajal adduna fes del waaye nag li ñu al kufru millatun waxida kéefër lenn rek la yéefar cëpp ñoo bokk bëgg ñoo bokk lu ñuy wut te dañuy dimbalante ndi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yushiku an tatadaa al ummatu ala al arabi kama yatadaa an-nas ala qas'a léegi nga gis xeet yépp wootante ni ñuy wootante bu ñuy añ wala bu ñuy reer tiim palaat bi ñu wootante ko sukk waa l'islam di leen lekk noonu la ko sallallahu alayhi wa sallam wax ñu gis ne loola ak si nanu ci te li ko gën a njëkk sulli moo di islamophobie bi rañe léegi ci Occident muy Europe muy Amérique maanaam tiit lu ñu tiit ragal bu ñu ragal l'islam dolliku boobu muy dolliku dem ba conversion yi di bari ci Amérique di bari ci Europe ñu gis ne bu ñu demee ba am majorité waxuma sax majorité bu ñu demee ba jege nekk à égalité rek bu boobaa mboolem lu doon seeni xalaat dana yàqu mboolem lu doon seeni pexe dana yàqu dootul ñu mënal dara l'islam te ñoom jomb nañu ruslu nañu di topp ci gannaaw ay nit ñoo xam ne ay sous-développé lañ leen di tudde léegi muy complexe de supériorité bu nekk ci ñoom gàññe leen di leen jëfloo di leen xalaatloo di leen fexeloo ñun ñuy nelaw rek ci xandoor ay gént kenn yeewul ne ay nit lañu yoo xam ne dañuy bari boo xam ne dañuy jéggi dayo bu ñu ñëwee dañoo melowoo xam ne ku leen gis tiit seen nopp rek la ñuy mën a sàngoo ndax rëyaayu nopp bi nga xam ne seeni bëñ day dagg garab yi ñii ñaari xeet la ñuy dañoo gàtt ba tolloog suuf ñii njool ba mu ëpp ñii ñuul kukk ñii weex tàll ñii xonq ñii mel nu nekk nga xam ne bu ñu ñëwee dañuy naan géej gi lekk garab yi rey nit ñi ñu daal di ko fekkente ne nit ki dafa nekk xarf yi noonu rek la koy daal di déggee ne noonu lay mën a demee kon bu benn jamono ñëwee nit ñooñu la ñuy séenu ñooy ñëw fekk na nit ñooñu daal di ñëw te duñ xam ne ñooma loolu li mu wax lépp baatin la du zahir buñ seetee jamono bii ñu toll daanu mën ne Yaajuuj ak Maajuuj ñëw na bu fekkoon ne lii sëñ Moussa Ka wax ne budul woon ak xalaat ñi fi prononcé danaa fi wax danaa fi woy wu defal waa suuf si budul woon ak yennat yu bari daanu leeral lu bari àgg ca tudde ko nam tudd waaye soxlawul di ko wax soxlawul di ca àgg mën na noo xam ne rek ne am na ay xeet nit yoo xam ne dañoo fàtte fa ñu nekk sotti ko ci suñ ko wër adduna bépp moom ko di si jëfandikoo lu leen neex te képp koo xam ne wan nga leen ak tëg ñu jëflante ko ak yow ba nga dee du toog ñu gis ne kon ñooñu mën nañ ne naan nañu géej gi ndax nii la ñuy tiime géej gi du dox seen diggante dara ba tee leen caa àgg kon nii la ñuy dal di def rek romb géej gi buñ ne dañuy lekk nit ñi moo di dañuy lekk xelum nit ñi seen jamono la ñu ne la jant bi di fenk ci sowu jant bu fenk sowu du dara lu dul li ñu defoon li baaxoon moom la ñuy def lu bon li nga xam ne moo bonoon moom la ñuy baaxal léegi mooy li nga xam ne nit ki daf ko daan rus tey jii moom lay damoo li nga xam ne moom la daan damoo bu njëkk tey jii dañ koy rusa doon nga xam ne nit ki dana dem ba toll ci béréb boo xam ne dina rus ne sax jullit la ba tax dañ koy nax di ko complexé naan ko da nga fanatique ak dongo nga dangaa taalibe sa jikkoy dong ji bàyyi ko mel noonu ngir bëgg mu mer loolu ngir dañ talu ci loolu bu ko defee buñ ko bëggee naan loo sàngara wala ñu bëgg ko tuxloo cigarette wala ñu bëgg ko dugal ci leneen lu mel noonu lañ koy dikkee bu ko defee mu daal di mel ne jant bi moo fenke soowu ñu séenu nag jant bi duñ ko gis mukk mu fenke soowu waaye jant bi fenke na soowu ba noppi yi nga xam ne waxoon nañ ne benn jamono dina ñëw yëpp te yu ci bari yenn ñu commencé cee teg bët Yaajuuj ak Maajuuj Masiix Dajjal al Masiix itam gis nañu Masiix melo yi waxoon ci Masiix ne bu dikkee ci kaw suuf ñeent fukki guddi la fi am ñeent fukki bis yooyu benn bis bi day mat nangami at bi ci def mat at bi ci def weer bi semaine bi ci def mel na suñu bés yi ñu ne bu ñëwee moom Masiix day amee àjjanaam ak safaraam bu ko defee képp ku ànd ak moom mu dugal la ci àjjanaam yaay dem safara képp ku ko mooy àndul ak moom mu dugal la ci safaraam yow yaay dem àjjana wërsëg yëpp day ànd ak moom loolu gis nañ ko xam nañ ne am na ay xeeti nit ñoo xam ne ñu nga jóge ci yeneeni réew mu ñu dem wàll leen seen melo te ñi ànd ak ñoom ñooy amee alal ji bu ñu demee ba gis ne ñii liggéey di ñaq guddeeg bëccëg mënuñoo dund bu baax ñii fo di dund ñii dox di way ak a fecc ak a dóor ay bal ñii liggéey di leen ñee
xam nañ ne adduna wëlbatiku na te indi na weneen melo woo xam ne dafay xëcc doomu aadama yëpp bëgg leen a jëmee ci ak mbon bëgg leen a jëmee ci ak sàggan nu dem ba nga xam ne doomu aadama yi dañ leen di naxin woo xam ne bu ñu yewwul dañuy dal di amee jikko yoo xam ne ndax fi mu nekk ñoom bu ñu ñëwee ci réew xam nañ ne mag ñi bari na ci ñoo xam ne rëcc nañ ba noppi waaye ci xale yi la ñuy njëkkante ak jigéen ñi lu bari ñoo ci mën a yóbbu mag ñi xale yi itam dañu xam ne ëllëg ñoo fiy def xale boo xam ne dafa juddu kenn yaru ko yaruwul mu meloo na nga xam ne moo neex seytaane bis bu nekkee mag ku nekk xam ne ne du mën a yar doomam te doomam mu ko yées ndax doomam day juddu ci adduna bu yées ba mu juddu woon moom xale bi léegi nga gis ne jamono def na wajur yi sax amatuñu jotuk mën a yar seen doom ndax adduna bi wëlbatiku boo xam ne nit ñi dañu daan bay nawet noppalu noor noppalu lolli noppalu cooroon nga xam ne kon ñetti weer ñeent ci at mi lañ daan sonn yi ci def ñu di ko noppalu léegi bis bu nekk yaa ngi xëy 8 heures midi ngay wàcc 2 heures nga gont ba 6 heures nga xam ne kon sa doom doo am sax jotug yar ko waaye bu ñëwee sax fekk li ci kër gi da nga koy dàq demal fooy xale bi kon ku muy gis ñi ci mbedd mi ñi nga xam ne dañoo yàq ne moom boo góorgóorlu woon ba jéem a yar sa doom it bu génnee ñooñu lay dajeel ñi nga xam ne kenn yaru leen ñooñu kenn yaru nga xam ne lu leen yar mooy télévision programme yu bon yi ñu ciy gis lu leen yar mooy roman yu bon yu ñuy lire lu leen yar mooy pornographie ay film yu bon ñuy génne ci télévision yi nga xam ne ay mbiri góor ak jigéen yu raf la yoo xam ne dara lu ko gën a ñaaw amul di ko génne itam ci ay carnet di ko wane ñu tàmbali itam di génne itam ay film yoo xam ne xale yi dañ leen di jàngal rey ngir am xaalis dañ koy gis ci film yi ka booy yeeg yeneen façon yoo xam ne yi dañuy dugg ci ay société di fexe ay pexe yoo xam ne pour renverser diw sàngam ngir toog place am wala nga xam ne daal ngor amatul koo mën a rey jël place am wala jël alalam da nga koy def ñu fexe ba loolu ñi di ko seetaan ci télé di ko lire ci livre yi di ko déglu ci waxtaan yi ak conférence yi ba nga xam ne dañ koy tàmm ba dootuñu ko def muy lu aay du doon dara loo xam ne nit war na koo wattandiko nit nag bu demee ba nga xam ne li bonoon li mu waroon a seexlu dafa dem ba di ko damoo foofu la yàq yam yar nag dal di fiy jóge moom waaye yar bu ñu fi jógee it sonalul rek jullit ñi sonalul rek nit ñu baax ñi waaye ñëpp la sonal léegi l'école boo dem ña fay jàngale élèves yi yàpp nañu leen ba teguñu leen fenn yàpp nañu député yeeg ministre yeeg chef d'état yi yëpp ba nga xam ne te kenn tegul kenn muy lenn buñ jógee fii buñ demee ci réew bi nga xam ne jàpp nañ ne moo mi gën a avancé gën a civilisé ci adduna mu di Amérique ëpp ci matériel buñ demee daanu gis ne li ñuy wax banditisme brigandage foofu la gën a développé ba àgg ba nga xam ne tubaab yi dem nañu ba sàkk ay appareils yoo xam ne mën na détecter citerne boo xam ne dafa fees ak ndox lu mat fukki junni litre nekk ca nga waddal ca dammitu pousse yi gën a néew nga xam ne mën na dugg ci bët ñu mën koo détecter jàpp ko te nga xam ne couleuram day nuloo couleuru balkama waaye mënuñoo fexe ba détecter complot yi nga xam ne bandi yéen koy comploté ñu gis ne jàngalekat yi nga xam ne dañuy jàngale moral ak di jàngale ak yar dem nañu ba nga xam ne lu ñu gën a bari lu instruction civique bi gën a bari lu tribunaux yi gën a bari lu cachet yi gën a bari lu police yi gën a bari nit ñi gën a dëng di gën a bari pexe di gën a àgg foo xam ne kenn du mën ci ñoom dara ba nga xam ne mën nañoo gisee ne àdduna mu ngi mel ne bateau boo xam ne capitaine bi contrôle bi rëcc na ko ba mu croisé ay loxoom taxaw jëm ci dérive bi ba fu mu yem rek baax na xam ne àdduna foofu lañ toll ñu gis ne rek ñi nga xam ne ñi ngi xalaat te am nañu xam-xam te ñu ngi seet doxu adduna bi nga xam ne gaaw na léegi gaawaay boo xam ne lu adduna daan dox ci téeméeri at mi ngi koy dox léegi ci semaine ñu seet fu mu nu jëmee muy fu bon fu mu nu jëmee di fu bon a bon foo xam ne bu ñu fa àggee doomu aadama yi ay baahima la ñuy doon ndax nit bu demee ba rusatul dara bañatul dara ñu am ay association yoo xam ne dañuy sàkk seeni tur ne nangam la ñuy liggéeyee wax loo xam ne lii day jëriñ nit ñi te fekk la ñuy def ci biir na la ko yàlla ndëbb kenn mënu la koo wax. jamono bu mel noonu kon mu wax ne aajo woo nañu l'homme providentiel nit koo xam ne ku yàlla yónni lay doon day am sens yi nit ñi am yëpp am beneen sens am sensibilité ak compréhension bu nit ñi amul amit ay qualité ci biir ak ci bitti yu ñeneen ñi amul fa muy teg nit ñi
yoon la woo xam ne mu ngi tàmbalee ci ak tarbiya moo di yar rek lu vague la ndax réew mu ne am nañ seeni yar réew ba gën a bon ay aada gën a arrière gën a terre à terre suuf si am nañu seeni aada ak seeni yar ak seeni doxalin kon bu ñu waxee yar rek war nañu yar ñu taxaw tuuti ci kaw yar settantal ko faram-fàcce waxtaan ci lan mooy yar lan la lislaam tudde yar lan mooy yaru lislaam kon gis nañ ne yaru lislaam mooy li manqué waaye yar ci boppam ndaxte pour ma wax ko professeur yi moral yi luñ gën a bari écrivain yi bind di yéen ci luñ gën a bari lu police gën a farlu lu gendarmerie gën a farlu gën a liggéey tribunal lu mu gën a farlu toujours dossiers yi ñu war a àtte ci tribunal mënuñu ko àtte mooy gën a bari di gën a bari rek tâches yi di gën a fees banditisme di gën a développé kon ñu war seetaat loolu lu ko waral lépp a ngi dellu ci vide bi ma waxoon ci doomu aadama comme kenn ci homme de lettres yi français yi na 18e siècle ci romantisme tam romantisme la wax naan on habite avec un cœur vide dans un monde trop plein xol bu vide yàqu-yàqu la toj la te bépp xol bu ñu yarul borom ci l'islam jàngatu ko l'islam xar-xar boobu nga ca te dara mënu koo fat lu dul l'islam kon yar boobu ma wax di yarul islam ma tàmbali ko waxtaane ne mooy li gën a itteel nit ñi ñu jullit ñi amuñu benn devoir bu gën a war tàmbalee ci yar toujours may wax ne yar bala ngay yar da ngay yaru mag ñi seen bopp ñu war a njëkk a yar seen bopp xam luy yar soog a jéem a yar xale yi parce que yàqu-yàqu bi buñ ko gisee daan war a xam fu ñuy tàmbalee yar yàqu-yàqu bi commencé ci complexe d'infériorité mag ñi fossé bu mag bu dox diggante mag ñi ak xale yi ba dootuñu déggoo xale yi ñu léere leen ne leen da ngeen a libre am ngeen liberté seen xalaat doy na yéen a dëppoog jamono bi yéen a xam liy xew ci jamono bii nu toll mag ñi dépassé nañu xamuñu ko daal di indi démocratie dal di indi ay droit te duñu wax mukk devoir te fu droit amee devoir am na kon loolu dafa dal di taxañ yar bu njëkk bi fi ne woon sànni indil nu yaru ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ñun ay aada bokkuñu diine bokkuñu nature suuf bokkuñu ay aada bokkuñu sax ay sentiment bi ñuy sentir ci benn événement bu xewee lan cee war sentir ak ñoom lañ cee sentir du benn kon bu ñu bëggee calquer suñu dund ci seen dund dañuy aliéné dañuy nekk nit ñu manqué koo xam ne dara dootul mën a matal loolu jàngkat yi xam nañ ko Montesquieu waxoon ne pour légiférer dans un pays excusez il faut tenir compte de la nature du sol de la religion et des traditions ngir jéggal na kon bu ñu bëggee calque yeneen yoo xam ne yi danoo wuteeg ñoom biir ak biti wuteeg ñoom kaw ak suuf dañuy dollee yàq xale bi am na fukki at ak juróom-ñett xamagul dara ci àdduna expérience ci vie bi moom xamagu ci dara dane ko libre nga lépp looy def ci sa xalaat bopp nga ko war a wéy te moo ne moom day bu jaaroon fii rek xeex xaañ benn nit yóbbu ko police pourtant kooku mu naan ku dépassé la muy papa ji moo ko fay jële ji wala du fa jóg papa ji dal di am moom it naïveté dal di nangu loolu léegi bu sa doom liggéeyoon dajale xaalisam am fukki junneem woo ay moromam jënd sàngaraam di naan fee ca mbedd ma dañu wax ko la rek ñu ne mais libre na moomam xaalisam muy naan morom bi naan saa ñu ñëpp bu ñu màndee oto gaañ ci ay nit wala ñu xeex rayante waaw ñu woola loolu mënul nekk bu ñu seetlu nag ñun
moom dox na ay am biir bu baax so bu seetlu nag li ñuy indil day bees fi nun rek rafet fi nun daal di neex fi nun ñu daal di précipité bu baax dal ca te duñ xam lii baax na wala baaxul duñ ko seetluwaat duñ ko seet suñu bopp mbubb mi nañ ko sol ba xam gudd na ci nun wala gàtt na wala jekk na fi nun wala jekkul dafa am ay dëkk yuy jabe dafa am yi lañ set yu xottee wala dëkk yooyu seetluwuñ ci dara dañuy daal di rek mu nga jógee sow baax na daal di sol seytaane li mu lay xëcc jëmee ci mooy li neex sa bakkan li nga xam ne neexoon na la naka jekk buñ la ca bëmaxee sàkkal la ay lay caaxaan yoo xam ne moom ngay layee nga xam ne bu doon sa diggante nit ñi rek moom da nga am loo leen layee waaye nag yàlla moom kenn mënu koo nax kenn mënu nax yàlla malaaka mi lay bindal sax kenn mënu koo nax malaaka yàlla ci boppam kon li war ci sunu ay njaboot mooy di taxaw ci jubal leen di leen waar fu mu toll di leen yee di leen xamal yàqu-yàqu yu bari yii ndax seytaane moom dafa bari te nit ñi kat ñu bari seytaane lañ ci du ma ne diw seytaane la waaye képp koo xam ne kii lu mat fukki nit topp na ci yow benn yàlla daf leen a xiir ci yow ñu bëgg la ba fu ñu la yëgalee ñu dem seetaani ko wala foo wootee ñu wuyu la wala foo dem ñu ngay joxañ naan ma nga nee te jëme woon nit ñi dara ci lu jëm ci yàlla wala lu jëm ci àllaaxira seytaane nga seytaane su mat a muslu nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk na ci saxiix Buxaari dëkk na ci saxiix Muslim benn bis boo xam ne dafa julli suba ba noppi yéeg ci minbar bi di waare ba tisbaar jot mu wàcc julli tisbaar yéegaat ci ko minbar bi di waare ba takkusaan jot mu yéegaat ci minbar bi waare ba timis jot nee ñu bis boobu la képp koo xam ne ci adduna bi da nga mës a jóg wootee dara ak lu mu doon lu mat fukki nit topp la rek wax na sa tur wax sa sant ak na ngay réerale nit ñi ko xam nañ ko ñi ko xamul xamuñu ko xam ngeen nag ñooñam mu doon waxal ay arab lañu te turi ajam yi sax duñu leen xam duñu leen mën a jàpp duñu xam it turi dëkk yi yëpp dañ ko wax waaye ki ko solo nee na ñi ko xam jàpp nañ ko ñi ko fàtte nañu ko kon ñii réeral nit ñi ñu ngi toll ne suuf bu fi mu ne boo xëyee jëm ci dëkk ba bala ngay dem ba dellu si da nga dajee ci ñoo ñii réeral nit ñi mbooloo man la képp kuy woote mbooloo di la wuy si nga xam ne fu ne la nit ñi jógee yow yaa leen tax a jóg ñu dikk di la déglu nga di leen wax lu dul yàlla wala nga jëme leen ci sa bànneexu bopp wala nga jëme leen ci pop wala nga jëme leen ci àdduna seytaane nga dajjaal moom nga ndax dajjaajile yi ñu bari lañu dajjaal yu bari lañu bokk masiix mi ci bopp mi ñuy wax ndax tàmbali nañ koo séenu bu yàgg ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam daañu wax ne sallallahu taala alayhi wa sallam ku ñuy wax ibnu sayyad nañu woon mooy dajjaal maanaam dajjaal la ci dajjaal yi boobu mu ngi war a am ay fukki at ak ñeent wala fukki at ak ñett yooyu yonente bi sallallahu mu ngi ànd ak sidna Omar ak sidna Abdullah ibn Omar mu fekk ko ci muy fa ak ay xaleel yonente bi doxee ko gannaaw alayhi salaatu wasalaam ba agsi ci moom dóor ko ci gannaaw mu geesu mu ne ko ndax dëggal nga ne maa yonent bi yàlla yónni mu ne ko dëggal naa ne yaa yonent bi yàlla yónni ci arab yi maanaam ummi yooni bu ñu ko waxee arab yi lañ ci jub ndax arab yi amuñu téere dégg nga daawuñu jàng bu ñu lu ñu jàng ko néew jàngu jaambur la ñu fat waaye mosu ñoon xam luy téere lu jiitu alquran seede naa ne yaay yonentu maanaam illettré yi ñu jàngul ñi mooy arab yi daal ne yonente bi man tam ndax seede nga ne maa yonentu yàlla yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man gëm naa yàlla ak yonentam ak i téere daal ne ko waaw yow sa mbir mi lay dikkal nan la lay dikkale mu ne ko ñaaramay dikkal kii léeg-léeg dana wax lu dul dëgg kii dana wax dëgg mu ne ko yow xullita alayka maanaam mbir mi dafa jaxasoo ci yow ne ko waaw li wala fi li xale yi wax naan takkam nëbb naa dara lu mu doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nëbbal naa la dara loolu lu mu doon mu ne ko xuwa duxu fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi nëbb fartaqib yawma taati sama bi du xaanin mu biinin alaxira moo tax muy wax ak duxu nag lu xala ci doxaan foofu ulama yi wax nañ ci wax yu bari Muhammad ibn Arabi wax na sax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo am xalaatu boppam rek ne na ko laaj loolu mais bu fekkonte ne suñu borom moo ne ko laaj ko kon ibnu Sayyad Safi du xam mukk li yonente bi nëbb ci xolam waaye comme xam na ko ñu ne ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko xalaatal boppam ne ko maaza xabatu laka ana lan laa la nëbbal mu ne ko huwa duxu fekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi nëbb ci xolam fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bi duxaanin mubiin mu ne ko ixsa falan ta'du tawra doo wees jëmal fële doo weesu mukk sa degré maanaam sa daraja fi la yàlla yemale doo ko wees mukk saa fi moomu itteeloon na yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndax li ñu ne woon mooy dajjal
te muy nit koo xam ne dafa daan def ay kéemtaan di wax ay kéemtaan di nettali lu ñëwagul di def yu bare bari yoo xam ne jaaxaloon na nit ñi am na benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar ci tatay biiru yahud biiru yi nga xam ne biiru yahud la ci la Saafi nekk Saafi mooy ibnu Sayyad moomu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko yoot Saafi mi ngi lal mbubam ci buntu néeg yaayam ngi boyal furno di ëpp noonu ubbay génn yonent bi sallallahu alayhi wasallam di làqu ci tàndarma yi ànd ak Sidna Abubakar ak Sidna Omar di ko yoot di yoot ba nga xam ne mu ngi ba bëgg a agsi ci moom rek yaayam ne ko Saafi moom ma tegoog dawal mu daal ne bërit jóg fekk bi nga xamee ne yonent baa ngi jëm ci moom mu ngi dégg li muy wax daal kenn xamul mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon a déglu ba xam li muy wax lan la bëgg koo bett bi nga xamee ne nag jub na ko yaayu Saafi ne ko Saafi dawal Muhammad ak mu daal jóg daw nit ñi saaba yi bari ay wax ci Saafi ibnu Sayyad ndax mooy dajjal mi ñuy wax mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tiitale nit ñi ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ghayrukum axwafunii min ad-dajjal ku dul yéen laa gën a tiit ci yéen ci ay yàqam ci dajjal maanaam saxaaba yi ñooñu gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñu fekkee dajjal Saafi ci boppam mujj na tuub même gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam defaat na ay kaw ci yu kéemaane Abdullah ibn Umar bari na ci yu fekkee béréb bi xat na ak jamono bi soxlawul lu ñu mën a jaaraat ci yooyu bari wante Saafi nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na dajjal yahud lay doon te man tuub naa duma yahud jullit laa yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na dajjal du dem Makka du dem Madina te man maa ngi ni dëkk Madina te maa ngi ni jëm Makka yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na dajjal du am doom te man maa ngi ni am naa doom lakkal ngeen ma trop fu ma toll ñu naan ma dajjal waaye waaye sarax leen ma ngir yàlla du ma dajjal ba ñu gëm ne waaw du dajjal mu ne waaye nag fu mu jaar fépp xam naa ko de naan ko yàlla lan na nga dee yàlla mu yàlla musul ci yow Saafi ñu seet noonu képp koo xam ne kii yaa ngi réeral lu mat fukki nit wala ñu ngi lay déglu nga jëmale leen fenn ku dul ci yàlla ci dajjal ji la nga bokk dajjal nga ku mat a muslu nga muy ci zahir muy ci baatin muy noo mën a walbati ko mooy noo mën a doxale ak noo mën a def kon nag wala iyaazu billah yàlla nu yàlla musal ci way réeral ñi ak seen réeral yàlla nu yàlla musal ci réer ak la réer di indi